jërë ngeen jëf mbokki internet yi dalate leen ak jàmm ba tey rek ko ki nga xamante ne si ne moo di Farba Ngom maire bu Agnam nekkoon député tamit nekk foofee sa assemblée nationale amoon ay jafe-jafe yoon si blanchiment d'argent bu xamante ne si ne rek nekkoon ay milliards ñu ko say taati toppee moom kookee di Farba Ngom naka si tey jii rek moo war a rek daal di delluwaat fa nga xamante ne si ne rek moo di fan ka woo di pôle financier fa nga xamante ne si ne moom kooke di Farba Ngom war na faa delluwaat tey ndax naam das koy rek enquête bàyyiwaat ko mu ñibbi wala rek dafay daati uume rek li nga xamante ne si ne moom moo di la koor ak lu si mën a am rek daan leen toppal mbirum Farba Ngom ba xam rek fan lay daati mujjee ñeel li nga xamante ne si ne ña nga koy daati toppee moom kookee di maire bu Agnam waaye nag ñi nga xamante ne si ne ñoo koy jàppal tànk ñoo xam ña mu bokkal li nga xamante ne si ne rek moo di la parti la wala ñi nga xamante ne si ne rek ay farandoom lan ña ngi koy daati jàppal tànk bu baax a baax ndax ñoom ña ngi koy waajal timit bu baax fas koonu sa wéet benn yoon moom kookee di Farba Ngom kon nag nekk si mbirum Farba Ngom tey jii rek danañ xam wala fan lay daati mujjee ndax naam das kay bàyyi mu ñibbi daati wuume ji rek nga xamante ne si ne rek moo di koor fa nga xam ne moo di këram waajal ko wala nag dafay daati wuume koor fa nga xamante ne si ne moo di foofee moom kooku di la Farba Ngom ak lu si maanaam rek askan wi ña ngay daati ibbi seen i gët di xool ak ndax mbir moomee nga xamante ne si ne ña nga say daati topp ndax loolee ak mbir ma nan lay daati demee ñeel ki nga xamante ne si ne moom moo di la Farba Ngom ginnaaw rek ba nu mu réewoon mbalaayu mu kiraay fa nga xamante ne si ne moo di sa assemblée nationale moom ki la di député bi di Farba Ngom nekk tamit maire bu Agnam kon nag ak lu si maanaam daal et puis suñuy gët di xool ndax xam mbir moom fan lay daal di mujjee